li gën a jafe ci àdduna mooy àgg yàlla na ko yàlla defal te am nañu yaakaar ndax Sëñ Tuubaa mi nga àndal bëggutoon ku ñàkk fit te gis nañ ni fit waa ngi fi moo tax ndax àdduna lu fi waay ñàkk Sëñ Tuubaa nee doo ko ñaanul yàlla waaye lu ne mën naa am te benn misaal dina sax nit am fit yàlla noppi na ci lépp fii ne malaaka yi mi yor wërsëg bi mooy Mikaayil moom yàlla da koy wax ni ko bu dee Jibril moom ci urgence lay dox bu dee Asraayil moom moo fi jële nit ñi ak mboolem ku yàlla mës a bind bu dee Asraafil benn mission lay liggéey mooy yàlla da koy wax walal sa souffle gi te su ma nee na nga ko wal bu ma la waxee souffleel rek nga soufflé ma tukkal àddina bu yomal xiyaamee bu ma la nee soufflé li nga soufflé ma dekkil leen Jibril moom nit day jaar ci kaw tali bi sax oto nar ko fii mu def benn effort mucc day foog ni moom a fekk Jibril alayhi salaam la loolu feeñ na ci keroog bi Ibrahima jëlee paaka teg ci baatu Ismaayila bëgg a rendi am xar la gis loolu Jibril la liggéey loolu ndax Sëñ Tuubaa loolu la wax ni yàlla nam njote woon Ismaayila nu ko loola ma njotee ba pare moo tax yéefar yi dañu ma bëgg a rey ñoom ñu mujj dee sama dee ga ma bëgg a dee ñoom muy faday te ñi bisil kufóor yi wal kasal wa jutta lii maa min ka bi ma xay bii xafal ndax yàlla raxas na sama ayib bi xol yëpp léegi nag bu dee Asraayil moom mooy tàqali nit ñi ak bàyyi ak doomu kenn ku nekk bu dee Mikaayil nag yàlla da ko wax ni ko bu subaa na nga jox diw wërsëg sàngam diw nag bu subaa na doon gor gàddu peelam wër ba ngoon jot bu mu am dara loolu man lay neex moo naa ko bu subaa na nga taw Tiwaawan waaye bul taw Njaasaan bu subaa na nga taw Tuubaa waaye bul taw Mbàkke loolu yàlla lay dogal kooku moo yor yooyu yëpp loolu boo ko xamee nag di wut dara te gëm yàlla faaw nga xam ne yàlla li muy séddal dina jox waaye yàlla na yàlla jox la ci barke Sëñ Tuubaa ndax say yonent yàlla Muusaa dafa toog benn bis jant bi ñëw ni ko dama bëgg nga ñaanal ma ndax man su ma sañoon benn place lay nekk mënuma dëkk bu ne ma jox leen aw naaj bi ma naree ñaan rek njugub moo ñëw ni ko bul ko ñaanal kii ñëpp ko soxla c'est normal bu fekkoon jant amul ci waawan gi ku fóot du waw bu nekkoon benn dëkk rek waaye ñëpp ko yittewoo nee na ma dem ba mu yàgg géej ñëw ñu ko ñaanal man daal bëgguma réew mu nekk ma bëgg laa joxe jën fu ne ma dem fa ma bëgg a taxaw benn place sama ndox mi di daw naqari na ma wàgg yeeg yooyu mu nar a ñaan njugub ni ko bu ko ñaanal kii ñëpp ko soxla nee na ma noppi jaan ñëw ni ko ñaanal man daal biir bi may doxee naqari na ma dama bëggoon yori laaf comme ñëpp di naaw mu ne ko bul ko ñaanal moom nii bu dee naaw kum tiim dina la faat bàyyi ko muy doxe biir rek nee na ma bàyyi ñoom ñëpp njugub nee na ñu tëkk ko ni ko buñ la gisee dañ lay rey mu ñëw ci yoon Yàlla Muusaa ni ko ñaanal ma dama bëgg mucc ci ñoom mu ni ko ñaanal naa la tëkku nañ la waaye duñ la mënal dara léegi jant moom bëccëg la fi nekk njugub guddi lay génn kon mucc na ci moom njugub boo gis mu dee bëccëg nga ko gis boo gis bëccëg daf fekk mu dee géej gi ko yàlla waxoon nag mucc na ci géej boo demee ci géej ga mën nga waa fekk picc yu bari yuy naan waaye njugub du ci bokk parce que faaru càmmoñam gi la ko yàlla defal forasam bu muy def ndoxam ci fu mu jëm ci lay naan kon mucc na ci ñoom jaan guddi rek lay sab boo ko déggee muy sab njugub ba ko tiim bu ko sawee lay faatu loolu waral muy def loolu kon yàlla mooy musalaate mooy joxe yëf yi boo gisee Sëñ Tuubaa nag mu rawat nit ñi mooy Sëñ Tuubaa bi muy toll ci 29 ans la bàyyam génn àddina ñu war koo jëlee Mbàkke Kajoor dem denc ko deqali Sëñ Tuubaa ku ko romb ak sa 4x4 maanaam fasu naaru góor boobu jamono gone du ko am loolu nga ko mën a fee ne ko kaay yéeg fi naal di dox bi ma gënal li tax dox bi gënal ko mooy daa musul xeeb lu baax mooy ki ñu robi nii dant bàyyam la sax waaye jàngale ko tu alxuraan la boo xam ne ku dem ci room yàlla mën la defal tawfeex mu dox ak tànkam ba àgg ci armée li ñëpp taxaw ñu jullee bu nekk sëñ Tayba mi doon jullee sëñ Mor Sëli daal di jël kaddu ni ko Ahmadu dañoo bëggoon nga jàll si fii benn kaddu la tontu bëgguma jigéen mbooloo mi bu ngeen waxee naa ko dégg loolu ay teggin la ñu wax ba àggal ni ko dañoo bëggoon bu ñu dem nga seeti président de la république mooy Lat Joor ci boobu jamono muy leen xalaatuma ko ñëpp a dal seen gémmiñ keroog parce que foofu fii jamono toll ndaw la mu 29 ans adduna soxla la maanaam président bi muy Lat Joor bëgg lu dul gisante yow ñu ne ko mu teg la fa mu tegoon sa baay nga ni leen déedéet lu tax ngeen jublu ci loolu sax ñu ne mu ni xanaa léegi su ma séqi woon jéego di seeti Lat Joor malaayka yi nekk sama mbagg yi ñoom dina am gàcce waxoon ko ak man ndax man xaaloo li yar kan leebwaa bi salaatini tawus jawaay si tux nii kullama hini yéen a ma wax naa dem ci buntu buur yi ku dinaa làq taranga waaye man xanaa xamul leen ni yàlla rek laa doyloo te moom doy na ma sëkk li lu xam-xam ak diina gërëmu ma ko fa xultu xasbiya rabbi waqtafaytu bihi wala surabi xerali xilmi wa diini kooku nag boo ko amee muy sëb sëriñ waroo tiit ci dara te tiit sax du wàllu gor tey du ab taalibe du ko def
ab taalibe lenn rek moo koy lor mooy ànd ak Serigne Touba di xool leneen ndax sëñ ma fari ku ma loobe moo ko waxoon sëñ ma bàññi Njaay ne ko boo demee Serigne Touba ne ko su ma sañoon ma nekk fu mu nekk waaye sori gi ma ko sori naqari na ma mu waxee ba àggal Serigne Touba ni ko akasa al muridu laa yadruhu tabaxud wa innama yadruhu iltifaadu am murid de sore ko sëriñam du ko lor gersu rek moo koy lor kon murid bu am Serigne Touba wala gersu dara léegi nag am murid dëgg-dëgg da war naa xam lan mooy ponki murid sadiq ak luy yoon wi yoon wi ki ko sos muy Serigne Touba ci weer wi la ko sos kon weer yi lu ne xew na ci weer wi ci la alxuraan wàcc muy guddi leetu xadar ci la ñëw ca asamaan bi ñuy wax baytul xissa doogu ñëw ci rasulullah guddi leetu xadar la ci wàcc weer wi ci la sa salama jotee alxuraan waaye weer wi Sëñ Tuubaa amee na ci lu nekk léeg-léeg ma wax ko ma ni bu dog jotee moo war a ndogu sama xel day dem Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nekkoon na Gabon 7 ans yoo xam ne daawul am lu mu ndogee te moom teraanga yi mu fi bàyyi ba tey lekku ci moom amu ci dara loo xam ne musul génn asaka parce que daw ko denc amu ko woon lu mu yor daf koy joxe ay nattu ci la nekk dundam gépp ci la ko teg waajur nag dafa am solo ci doom waajur wu jigéen no Sëñ Tuubaa boo xoolee li ko composé lépp nit ñu baax lan kon moom séntu ci ma ak mbaax rek war naa gën a yomb mooy benn baayam jàngale ko tub alxuraan la ci loolu liggéey boobu ku koy def mooy adduna yonent sa salam ne yaa ci gën yaa gën ci nit ñi bi ci des mooy Seydina Muhammad la tuddul sëñ Mor alxuraan ju neex a tax ñu daan ko wax Mor te booba jamono moom ngay dégg sëñ Maam Mor Jaara Muhammad la tudd waaye dégg na sëñ Mor parce que jamono booba Kajoor ak Bawol ku fi mokkal ci teewloo dañ naan mokkal gi wérul loolu waral loolu waaye Muhammad la tudd ki jur baay Maam Balla Aysa yeneen bi lañ ko tuddee muy Habibullahi soppe yàlla bi waaye Maam Balla Aysa li muy baax ba tey musta dégg aslamtu nafsi musta amuk talibe sëñ Mor Sali musul dégg aslamtu nafsi moom tamit ñoom li ñuy baax waaye ba maam maaram fi muy jàngale alxuraan lañ ko fekk rey ko ca garab ga ca ngay ma nga ñu denc fa maam maaram baayam 99 ans la dund waaye musul dégg aslamtu nafsi Kajoor la doon jàngee dëkk bi ñuy wax Tabbi lañ ca maam Masamba Caam waaye bi mu koy gërëm daf ko ni barke bi toxoona fi dem na Mbàkke ndax maam maaram guddi gi mooy liggéey li waa daara ji war a dund bu ñu xëyee ca laa jàng si kon Sëñ Tuubaa damay faral di wax ni alxuraan nekkul da koo def ci askanu Mbàkke waaye da cee dolli barke bi parce que ne damaa fekk sama askan wi di man alxuraan di ko mokkal samay bàyyi di jàngale alxuraan wooy jur mu jigéen tuddul soxna jaaratullahi garaat la mel ni jigéen ku nekk ci koñ di góor la ba dégg madame la maire loolu garaat la boo xam ne ci adduna la waaye jaaratullahi fii tax koo jug soxna jaara nag turandoom muy yaayu yontale xiisa muy Mariama li muy baax ba tey déggul jaaratullahi te mooy turandoom te jigéen adduna bépp yàlla nee na moo ci gën mooy yaa Maryamu inna Allaha astafeeki wa tahharaki wa astafeeki ala nisaa'il aalamiina jigéen ñëpp Mariama ci gën bàyyi soxna jaara muy sëñ ma bu sa awa mbaay moo ko tudde Mariama moomu ngir bëgg mu baax waaye Mariama mais mbaaxam gi àgg na ci ku mën a jaamu yàlla la woon waaye jigéen bu fekkee daa mën a jaamu yàlla teel a génn adduna te bàyyi fi doom mbaax gi du yàgg mbaaxu jigéen doomam mooy tax mu yàgg léegi Mariama bi ko yàlla mëggee may doom loolu du yomb xam nga jékki-jékki amoo borom kër bëgg am doom te njaaloo woo defoo dara dafa yónni Seydina Jibril mu raay biir bi rek mu daal di toll diggante jigéen 9 mois la war a toll diggante mais moom ci 1 heure de temps la ko toll 1 heure de temps loolu dina métti kooku bi am doom faaw mu sonn waaye yàlla dafa aay daf ko ni li la tiim lu mu doon mu ne ko garabu tàndarma yàlla ni ko gësamal boo lekkee di nga am doom ca doo sonn wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tasaqat alayki rutaban janiyyan mu gësam ko daal di am doom gën a jaaxle ci li mu jaaxle mooy waa man lan laa yox sama mbokk ya sama dund gi dee sax moo ko gën jekki-jekki am fi doom tollu fi diggante am doom te amoo borom kër te njaaloo woo du may wax mooy sama dund gi te maa faatu yàlla te ni mittu xabla xaasa wa kuntu ni seen man si yen waaye yàlla bu la nit defee tuuma bul nekk di tontu bàyyi la sa borom moo lay koy fajal moo tax sëñ Fall daana wax ni di la ñaan gudd fan ndax day dindi tuuma buñ ne diw daa baax ak daa bon boo guddee fan mu leer waaye bi mu ñëwee ci ay mbokkam moo tax nit bu bokkee fu baax war naa moytoo def erreur même erreur sax yàllaa koy dogal ci nit waaye di moytu daa am solo bi mu ñëwee ànd ak doom ji ay mbokkam dañ ñu ko Mariama da ngaa def erreur de yow nga Arouna di sa frère yoon ca la Arouna sa frère la sa yaay baax sa baay baax ngay am doom ji amul baay réew la alas ëpp na ko fukki yoon te jooyi ab jirim daf koy yëngal ndax buñ lekkee alali jirim naqari gi mu koy naqari loolu day naqari yàlla moo tax aras di yëngu waxantuma laa ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ab jirim la bu mu sama yàlla ci dundam ndax nee na yéen li ngeen di mooy yàlla mooy di ci seen xel yi man musuma dal te mooy yàlla ci xel yàlla du ko bind bàkkaar mooy lu ñaaw li xel di xalaat kenn du ko bindaale bàkkaar parce que bokkul ci bàkkaar yi
sëñ Tuubaa nee na xalaat yu ñaaw yooyu musuma dal lam yanhu kalkali irtiyaabu lam yamil illa lisaani xaq xeer lam amil sama làmmiñ musuma ci wax lu dëgg loo mos a wax dëgg la lu tax mu ni yàlla ñu moom dëgg murul leen ko yonantee moom ko murul ma jàkkaarloog moom bayin leela àq karsan laa yafaarixu nii kama kashaftu li ahli laahi tibyaana kooku nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne aw turam dëgg mooy Ahmadu la tudd yonent bi dégg na Ahmad dégg na Muhammad alxuraan wax na ko Muhammad rasulullahi wax na ko yaasi yu bari ismo Ahmadu Sëñ Tuubaa ne ñaari tur yëpp sumay tur la mooy yaqulu Abdullahi kii wax mi ngi tudd Abdullahi jaamu yàlla waxoo moom turam mooy Ahmadu xadiwu man liggéeykatub ka nga xam ne sumaatoo turam mooy Muhammadu waxaat ne feneen tamit ni man Muhammad laa tudd xaala ibnu sayxi la si laa Ahmadu fi siwa ismihi Muhammadu ca Masaliku Jinaan fa muy tàmbali muy man kii wax ni turam mooy Muhammad ba pare waaye nee nag boo demee ci pays yàlla yi di wër saw tur doo ma xam lu noo fa tudd mu ni alhamdul xadim laa fa tudd mooy al mahrufi hinda malayil ahla bil habdil xadim pays yàlla yi maa fa tudd noonu laa fa tudd kon sëñ bi wax na boppam Ahmad la tudd waxal na ko sëñ Ahmad Tasir Sugg waxal na ko sëñ Ahmad Tasir Sugg ni ko bis penc ba noonu lay tudd Ahmadou Bamba Sëñ Tuubaa nag aw turam daa